boutique Kër Khadim am nañ restaurant bu ñu tuddee El Hadj Dame Sylla ñu koy wax El Dassi restaurant boo xam ni décor ba boo ko gisee macha allah da ngay defe ne yaa ngi Amérique wala yaa ngi France wala yaa ngi Ndakaaru déedéet yaa ngi fii ci Touba am décor am salle VIP bu baax ñu climatiser ko ba mu sedd waaw teel leen a réservé pour seeni conférence seeni réunion seeni cérémonie seeni pause café seeni ndaje lu ngeen te soxla rek équipe bu mucc ayib boo xam ni ñëpp liggéey rek la ñuy def ña nga foofu di leen xaar terrasse ba am na pâtisserie am nañu traiteur woo ñu ci 33 976 03 39 77 899 45 45 wala 76 354 44 44 wala 77 583 17 17 boutique Kër Khadim nekk dans la ville sainte de Touba. Ya Allah Ya Allah loo ci ñaan mu may la loo ci jéggalu mu baal ci la ngëneel yi tàbbee ci la xewal yi yokku shahr Ramadan ya karim Ramadan ya habib ya habib Ramadan mu ëmb leen moo gën ci weer yow na nga matal julli juróom yaatalal sa xol sàkku yërmande ngela waay bu ci mooy Yàlla tuubal jéggalul dellu ci Yàlla lu bon ci lu baax bul ci tay mengook safaan ba nanga ko baay Ramadan ya karim Ramadan ya habib ya habib Ramadan ci la xewal yi yokku shahr Ramadan ya karim Ramadan ya habib ya habib Ramadan mu ëmb leen moo gën ci weer yow na nga matal julli juróom yaatalal sa xol sàkku yërmande ngela waay bu ci mooy Yàlla tuubal jéggalul dellu ci Yàlla lu bon ci lu baax bul ci tay mengook safaan ba nanga ko baay jëkkëram su roxoon ci wako France sëñ ma jaw fa mama de ni leen gisee ni daal waaw xaas bu bare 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 la yor la woni billahi wallahi waaye ñu ma ci naqari moom xamoo ba xam soxla na borom kër ak yooyu waaye ñun moom dañuy xeeb moom ci naq dañuy xeeb xanaa yow lay xeeb yow yaa bëgg sa bopp billahi dama xam sama bopp rek ci jàmm yàlla bokk ke dañuy xeeb waaye yow gone gi nooy def ba nga song ko ba nga song waaw amoo numéro wala dara waaw numéro de mën naa ko lijjanti waaw ni lijjantil man may ma fit ma may la fit moo yow may ma fit waxuma la may ma yow sa fitu ragal li dama dinaa côté ci moom amee nañu moom sañoo sonal ci boom ci fat nañu waay ku mu xanaa lii loolu moom kii moom wuy le ma fii du ngeen toog ay wax dama ko jël ak jëkkër ji ak sox ci ma wax yéen yow gis nga boo muy lay mën a rey yow man yow laa gën a bañ waaw yow loo wax boo nee sëqat ma rey la yéen yéenay kat yéen ki nekk ci kër gi fere kàcc kër gi dajal sa bopp ci bopp ngand bi ah yow bu ma dugalu sa kat la si weer yi bëri tikkil ah tikkil laa wax yow la gis nga yaa amer de ngenu de tikkil amer de ngenu laa tikkil tikkil na ko tekk kay tikkil moo la xaatee nga dee joxal ki mu ngàbb simil daal yi waaye yow daal yi simil rek simil loolu dara fii naaju tàngut simil rek daal yi moom jóg ci la moom naaju tàngut yéen damaa bëgg sama kër Ndiaye fekkee da ngeen fi ñëw ngir woos ngeen jël bu fekkee ngeen dem ca xaj ibaatee bëgg seen bopp yéen lu toll ni dëkk bi ngeen nekk fi jonaa nag dëkkat yi daal si sox te waag mën naa ko dëgëram fi yow yaa gën a soox sa paxe bakkan yi wàcc yi bul ci tay mengook safaan ba nanga ko baay boo gisee ma ñëw fi daal jaaxle kese lu fi indi damaa nekkoon ak sama borom kër mu nekk États-Unis ma nag moom ma sëy ak moom sëy bu rafet nag yàlla daal di koy jël te
bu dee xaalis la am naa ko nekk ko sama jaaxle bu dee ay bien macha allah ndax bàyyi na ma fi loo xamante ne carrément jaaxle wu ma dara daal mais lenn rek moo tës sama bopp mooy que saa yu ma tëddee guddi fay mel ni damay gént wala may jenneer mu nekk ci ay jafe-jafe yu metti ca fa mu nekk loolu tamit daal di tëj sama bopp léegi moo tax ma ni xaaral ma ñëw ci yow mi nga xam ne kilifa nga man ma ci digal lan laa war a def maanaam daal nga mën ma trouver solution waaw. ndax moom daana woor. li ma ci mën a wax daal daawutoon oor te julli tamit daaw ko doon def. jërëjëf am na solo lool loolu sëñ Moussa ko doon wax naan ku xamut laajul ku xam man xawma aw layam ginnaaw ba xamoo kon ngaa mën a dem ci ku xam nga laaj mu xamal la nit nag suñ borom wàcce wunu fi ngir ñuy fo wala ñuy caaxaan suñ borom dañu fee wàcce bindunu ngir ñuy jaamu suñu borom nekk ci ay ndigalam bàyyi ay terem boo nekkee ci safaan ba nag soo génnee àdduna ñi fi nekk buñ leen wane misaal boo xam si ni misaal booy texee di lay doon parce que moom li ko suñu borom santoon defu ko yàlla nag mën naa jéggale ci yow nga farlu ci di ko wàcceel ay kaamil di ko ñaanal di ko tuubal sunu borom ndax ñaan mën na lu nekk Moussa bi mu nekkee yónent lamiñ wi xawta set dafa wax sunu borom ñaan ko ne ko defal Haaruna mu yónent yàlla def Haaruna mu yónent ca kooku ñaan la bon ñaan mën na lu ne soo ko ñaanalee rek teg ko ci ihdina siraatal mustaqim te yàlla rek tax yàlla mën na koo jéggal ay tilim tilimal ba ëllëg bu la koy wanewaat ak moom mu nekk nit ku set nit ku texe ndax ñaan mën na lu nekk alxuraan yàlla ji ñu fi bàyyi bind ko ngir asaar rek da ko bind ngir ñu ci jariñ ndax lépp la ci dexeñ waaw dee ko ñaanal di ko sarxel incha allah su ma demee kër ga incha allah dinaa préparé defal ko ay wàcce famille ak ay ñaan salaatu ala nabi boo ko defee rek suñ borom mën na koo jàppandil bu baax te bu leen dee wanewaat mën na koo wane ci anam bu rafet.